mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. salaamaaleykum wa rahmatulah alhamdulilah maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di rafetlu li fi jaar lépp am na solo loolu wax dëgg yàlla macha allah di jaajëfal mboolem ñi fiy jaar ñëpp di joxe xibaar wax ne Amérique moom taxawaay bi ñu taxaw fuy pour bëgg rek kut ko kut jàmm moo am ñoom nii la leen yàlla bindee c'est parce que Amérique mooy réew mi nga xam ne day fekk mbir mi di jax muy calculer di calculer ba ca càppaandaw ga mu ne ci jawax ne léegi dèjà maa réussi loo mbir mi man maa tax mbir mi jaar yoon. ni mu ko def woon ci mboolem guerre yi fi jaaroon yëpp noonu la ko bëggoon a defee ci guerre bii nii far yàlla dogal la mu bëgg amu ko ci. léegi nag Amérique lii mu def nii lépp dafa am la ko waral kon beneen bëccëg ak may wax mboolem ñuy déglu ñuy def très attention ci bañ di jàppe ne nit ki def la benn attaque rek mu réussite wala mu attaque la ko leneen réussite wala mu attaque la réussite yow nit ki da ngaa yaafus déedéet. ngeen bàyyi xel ne attaque nit ki chaque jour attaque bu ci gën a néew danañ ko planifier 1 mois ay attaques yu bëri yi ci gën a néew danañ ko planifier 1 mois am na ci yoo xam ne dana dem ay at comme exemple bi ma ci joxe mooy xoolal attaque bi Ukraine defoon biir Russie ñaata at lañ ko planifier ngir mën a def attaque boobu noonu te nañ bëggoon mu réussir ni demeewul noonu kon dèjà nga xam kon ne Russie ku am doole la ci wàllu armement beneen ba ci tegu nga gis attaque bii nga xam ne tey attaque nañ ko Iran amoon yéene ñoom muy Amérique ak ñi nga xam ne mooy Israël yéene ji ñu amoon ñu programme jëme ko ci Iran nga gis niñ ko programmé 7 ans lañ ko programmé 7 ans lañ nekk ci di ko planifier ngir bëgg koo def Iran te jamono boobu yëpp it Iran xam na ne moom ak lu mën a xew gars yi ñu ngi ci kawam ñu ngi koy waajal te xam na ne ñu ngi jëm si ci moom mu préparé ko 40 ans ngir préparation boobu yëpp nag ci wàllu armement ci la ne woon ci wàllu armement même Russie tamit préparation bi mu doon def lépp ci wàllu armement ba tax football ak yëpp joxu ko woon yitte gis nga tey résultat bi mu ko jural. Iran tamit même chose gis nga 40 ans yi mu doon préparé wu ngir xam ne yàgg-yàgg dina ñëw ci kawam gis ngeen tey li mu ko jural nga xam ne fekkoon waajalul boppam waxatuñ ko. ndaxte am réew bu ñëwee lay bopp ñu ne ko tëppit wàcc fa loxo ya wàcc fa tànk ya jàpp ne moom lii fare na boor diir bu gàtt ñu gis jekki-jekki rek mu mel ne dañoo far sax bopp bandag dañ koo jekki-jekki far saxaar ko ba puurus lu mel noonu moo am ci mbiru Iran yi nga gis ne 7 ans ñu di ko planifier mbir te 7 ans yooyu planifier bu njëkk ba moom mii fi nekk ci lañ ko tàmbalee woon ginnaaw bi nga xamee ne daanu na. te plan boobu ñoom niñ programme woon mooy di jéem a cof ndànk-ndànk ñu jàppoon ne ni ma ko doon waxee ci sama audio jàll bu éliminer Qassim Soleimani mooy mbir mi jeex na ndax jàppoon nañ far la ma doon wax doon ko biral far Trump wax na ci ne Qassim Soleimani mi bëri na kilifa yu rey ci seen ci Occident yi moom mi moo ko planifié ban rey leen kon nga xam ne muy jéem a layalaat la mu defoon mais moo tax maanaam ñu éliminer Qassim Soleimani jàpp na ca lañ yam far mbir mi gën a am doole. ñu jàpp ne bu ñu éliminé Hassan Nasrallah mbir mi ki ñu éliminé ko bëgg a éliminé kilifa constitutionnel yi mais Iran ñoom teewul loolu lépp boobu ñu ngi planifié Iran booba ñoom it liñ planifié mooy Pakistan nañ ko boole ak Inde duma ko su ko defee Inde moom da koy daal di sàqami rek mu jeex ñoom loolu lañ foogoon Inde day daal di ñëw rek sàqami Pakistan mu jeex su foofu moom bu ko defee ñoom Iran léegi Israël dana ko mën a lijjanti su tee Amérique mën a ñëw. te sax dañoo jàppoon ne maanaam Israël moom mën naa lijjanti Iran ndax coow li dañoo jàppoon ne Israël moom moo ëpp doole Iran ba ci classement bi sax Israël lañ gën a jox fa ci côté Iran. cong mi mu njëkk a cong nag ci lañ nag gis nag ne ñii liñ bëgg moom faaw ñu jéem a baral mbir yi ndaxte toll nañ ci tolluwaay te jamono boobu noonu Iran gis na ne affaire yi mi ngi jot fii ak 2027 régime Israël bi war naa daanu. beneen ba ca tegu beneen mu jaddit war naa ñëw yii yëpp nag am na ci yoo xam ne day dem ci wàllu xilmu nujum régime bi war naa daanu 2027 beneen mu jaddit war naa ñëw te l'islam war naa yeesaat ci beneen anam ci beneen doxin ñoom ñi tamit di waa Israël xam nañ loolu ñu bëgg koo anticiper moo tax ñoom seen kii li leen xaw a yàqal mooy Joe Biden mu jaar ci diggante bi moo tax loolu atula bu rëy ku mel ne Yaya Sinwar xam loolu moom profité ci
ci lañ defee seen attaque bii ñu def planifié ko ngir man cee soobu googu ñu ci soobu nag tax na ñu réussite lu bëree ngir mën a vilipande bi ñu bëgg a def ci Israël ngir daanu Israël mën a yomb loolu dañ koo def réussite ko waaleykum salaam biñ ko defee ñoom réussite nañ ko ndax fi mu ne ni Israël léegi européen ñëpp xanaa état yi bandi yi état yi rek ñooy nekk di leen reconnaître ak di leen jàppal mbagg mais mboolem population yi adduna bi yëpp population yi bëri woon nañ leen ginnaaw ñoom israéliens yi léegi nag ñoom ñu ne nañ accélérer seen diggante ak Iran léegi mu jeex ci lañ planifié maanaam Mossad bi genn xaaju wàllu Mossad bi yëpp ñu xaaj ko dugal leen biir Iran ak espionnage yi nga xam ne yëpp jiitu woon na ngir mën a am lu dëgër ci Iran loolu nag dañoo dem ba mujj gi maanaam li ñu am ci renseignement jàppoon nañ ne maanaam doy na sëkk ndax liñ bëgg lépp moom dina manu ba ci jigéen jooju nga xam ne maanaam daanaka ab sëyam am na téeméeri nit ñoo xam ne ci kilifa Iran yi dem na ci ñoom kenn ku ne mu mariage ak yow def ko mariage boo xam ne maanaam day am mariage temporaire loolu lépp ay information yu mu doon bëgg ci ñoom la ak bëgg kër kilifa gu mu mën a dem man faa dem écouter ma def fa ay écoute yoo xam ne dañuy dégg li ñuy wax li ñuy deflante li ñuy jëflante lépp te gis nga écoute yooyu yëpp ñoom seen service renseignement Iran bi ñoo dem ba découvrir loolu dindi yëpp ba ci lañ dem ba capté ci ñu gënoon a ngan ñu bëri ci Mossad ñi ci gënoon a garaaw ñu ci bëri Iran rey na leen fii mu ne nii te Iran reyantuwu ci da cee rey lu bëri ba noppi jàpp ñenn ñi pour di ko santaase Israël fii mu ne loolu it bokk na ci li xaw rëccal dëndub Israël te saa su ne Iran dana jékki-jékki bombardé fenn foo xam ne fu sensible la nga gis na ñoom ñu génnaan ne lii ñu cong mi nga xam ne nag cong nañ ko Iran programme woon éliminé 400 personnes gis nga cong mi niñ ko defee nga xam ne Ayatollah Khomeini yàllaa def mu rëcc déggal Ali Khamenei yàllaa def mu rëcc ñu jël ñi nga xam ne ñoo jiite woon maanaam garde révolutionnaire bi ñu ci bëri général yi ci bëri ne woon ci tête bi ne woon ci bopp bi ñu ci bëri ñu éliminé leen xam nga ne buñ ne ki ko jiite woon jëlee nañ ko fi ki jiite wàllu arme de l'air arme de terre arme de mer ak renseignement yi ñoom ñëpp ñu éliminé leen jàppe ne ko léegi mbir mi moom réussir na jël seen i nit ñu bëri dugal leen ci biir jël ay drone yu dul jeex jox leen ko ñuy def ay acte sabotage yu doy waar ci biir Iran su ko defee bëri na bombardement yoo xam ne ñu bëri jàpp nañu avion yoo ko def te avion yi mbooleem la ñu sànni maanaam défense aérienne bi ak intercepté na ko ba dara wàccut wala lu néew a cee wàcc li ci des lépp ci biir réew mi lañ ko doon def nga gis ne service renseignement bi première attaque bi biñ koy def dañoo dofloo maanaam ñoom dañoo fexe ba maanaam pirater li nga xam ne mooy système défense aérien bu Iran bi ba benn misi ba du mën a def benn liggéey nga gis bi satellite maanaam image yi nga xam ne Jazeera wane na ko muy ñaar ñooñu nga xam ne ñoo leen doon guider fi ñu war di dóor ak fi ñu war di frappe fu ci ne buñ ko defee jàpp nañ la jeex na ndax ñoom niñ planifié woon mooy fii ak 4 jours 5 jours gën ngaa bëri une semaine guerre bi day jeex léegi nag mbett miñ ci am mooy dañoo def li ñu def rek diir bu gàtt mboolem ñi ñu éliminé woon ñëpp gaa yi tegaat sàppe yi jubaat muy comme li amoon ca xare boobu nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam yebaloon sahaaba yi ne bu reyee kii ne kii jël drapeau bi bu reyee kii ne kii jël drapeau bu reyee kii ne kii jël drapeau bu reyee kii ne kii jël drapeau bi lim juróomi nit ne buñ leen reyee nag ñoom ñëpp nag na ngeen waxtaan seen biir ngeen xool kenn jox drapeau bi ba nim yegsee ca xare Ibn Walid ak pexe man ca teg nga gis ne pexe moom moo tax jullit saa yu jaaxlee su delluwaatee ci sunu borom dana am wéeruwaay Iran ginnaaw yàlla doyloo gunu doyloo yàlla moo tax ba tey jii lañ nësaroon ci ñoom ngir daaneel nisaam bi fa nekk yàlla esegal loolu lépp esegal googu mu ko esegal nag maanaam moo dofloo mboolem européen yi eseg biñ eseg moo maanaam jëmmi Occident yi laa fii mu ne ñoom dañoo panique ñoom ñëpp dañoo panique moo tax fu ne ngay gis appel dafa jógee ngir rek lii nii nañ jéem a fexe mu dañ nañ fexe ndax xam nañ ne liñ bëggoon mënatu la ne Israël nag répondre bii mu gis Iran ñëw def ko ba ngay xam ne fii moo raw sax Gaza dama naan Gaza waaye danga naan Gaza 2 waaye fii sax moo raw Gaza ñu bëri dañoo jàppoon ne Iran moo ci perte mais léegi xool leen Iran dama bëgg ngeen ñu bëri nañ xalaat rek ngeen gis Iran rey gi leen reyal seeni soldats yi métti na de métti na congo mi métti na affaire bi dafa garaaw boo koy xool di def ci analyse nii da ngay xam ne lii Iran li leen Israël def maanaam ci àdduna lu mel nii man ci àdduna maa ngi koy doog a gis ba àdduna ba léegi nag lu mel nii moom maa ngi koy doog a gis bu dee amoon na it siiwutoon mais lii Israël def dafa doon lu yéeme
moo tax fii mu ne nii France li ñuy saytaane li ñuy doy waar nga xam ne lii xew ñoom ba daanaka ñoom da nga naan mooy loolu teewul mënuñu ko muutuwaale faaw ñu génn jéem koo dénoncé naqarlu ko wane ko ndaxte lu ko may dootuñ jare ci dara ci li war a xew ci kanam li war a xew moo bëri li war a xew ci kanam moo bëri te lii nii képp koo gis réew moo ci gis naqarluwul rek nay xaar bis bu mbir mi yegsee ci kawam nan lay def. moo tax Iran liñ ko reyal bëri na mais lim ci réussite dafa bëri jamono bi Iran bu guerre bi yemoon fii tey bala maa yegg foofu sax naa wax li ma bëgg a wax ba noppi léegi nga gis maanaam Iran ndimbal li ko yàlla defal ak fi nga xam ne yegg si na fi planifier loo xam ne 7 ans yow nga ességal ko ci benn semaine 7 ans nit di planifier mbir nga ességal ko plan booba nga ességal ko ci une semaine sëñ bi Iran ku jàpp ne ñii nii ay naxa lañ da nga yow yaa xamul li xew wala yow yaa xamul dëgg sa politique mondiale bi ni muy demee bu ngeen gisee mbooleem allié mi yëpp ñu ne teg chaque jour bu benn bur bi nar am ñu wax li ñu wax ñoom dem toogaat seen roq ba ñu bëri jàpp ne ñii ndax est-ce que ñeey allié yu dëgg nañ est-ce que nangam li ko waral mooy ñoom xam nañ ñi ñu jaxasool ñooy ñan. xam nañ Iran li mu capable xam nañ fi Iran toll xam nañ li ne ci Iran li tax Russie jël expertam yëpp indi leen ci biir Iran ñu continuer ne ci centre nucléaire boobu noonu di fa liggéey boobu ñu fay liggéey ci lu jëm ci wàllu drone yi di fa liggéey ci lu jëm ci wàllu avion sas yi ba noppi di liggéeyaat yeneen liggéey yoo xam ne liggéey yu secret la yoo xam ne maanaam pour nit am ci accès du yomb lu dul ñoom. te foofu noonu ñu ngi planifié yoo xam ne gis nga façon matériel yoo xam ne bu génnee ci la ñëpp di gën a yéeme te fii mu ne nii na ngeen bàyyi xel ne Iran ci kanam tuuti da ngeen gis mu defar missile yoo xam ne day ajji satellite ndax guerre yi foofu ci kanam foofu la guerre bi toll. ndax bëri na kii yoo xam ne buñ koy def lay waral ñu koy mën a def mooy satellite yi ñoo leen di guider di leen wan fi ñu war a frappe fi ñu war a dóor moo tax Russie bi mu comprendre lool dafa defar benn missile. mooy jamono bi nga xamee ne Microsoft bi nga xam ne moom la Iran bombardé bu yàggul Russie bi mu gisee ne ñoom ñu ngi tàmbali dugg nañ ci guerre bi te saf nañ ci sàpp di leen joxe données ak di leen tourner di jëmmi satellite di tiim di viser ci biir Russie di leen am orientation yu mu leen jox Russie dafa jékki-jékki rek lancé benn missile wan leen ne missile buy ajji ay satellite la ci la gaa yi rocceekuwaat muy ki nga xam ne moo fi wàcc bu yàggut. muy seen président boobu di Joe Biden ci la deltuwaate ginnaaw ndax joxe woon na benn faveur ne mën nañu jëfandikoo missile longue portée yi mais bi Russie yi génnee missile boobu ci lañ delluwaat avance Allemagne dëgër bopp mu génne eurosonique ñëpp delloo avance Iran missile bii mu génne bu yàgg muy Fatah 2 tiit loona européen yëpp te boobu bi mu génnee ba léegi Macron amatul jàmm ndax lan moo ko sabab dañ cee gis ay Fatah yu bëree bëri yoo xam ne jox na ko mu xaawma bi nekk biir Irak ba ñëpp xam ne missile yi mën naa yegg Europe te ñoom buñ ci duggee mooy ñooñ dañ leen di bombardé te Europe xat na xat goo xam ne benn missile boo fa yebal ay junni nit ngay rey te loolu ñoom pare gunu pour subir lu toll noonu moo tax ñoom luñ man ngir négociation dañ koy jëm a def luñ man ngir woo Iran ci négocier dañ koy def ñoom temps ñu di ko planifier mbir ba Trump ñëwaat ngir ñu mën koo yeggale 7 ans yi nga xam ne moom lañ doon planifier muy ginnaaw bi ñu rey Qasem Soleimani gars yi attaqué leen ci lañ tàmbali di fexe attaque bi ñu leen def continué woon di fexe ñu fexe 7 ans jàpp ne moom réussite nañ ko yàlla dogal lépp échec frappe bii nag nga xam ne nag tey moo waral frappe bi am te Iran doxe ci vice la mooy ñu bëri dañoo jàpp ne guerre da nga naan teel rek nga ne teel déedéet guerre bu martu ñëwee ci yow da nga naan teg itige lii xew lan moo tax mu xew nan la amee fan la jugee lan moo waral mu jug su ko defee saa yoo demee ba war a répondre da nga mën a joxe maanaam lu toll ne lañ la joxoon wala nga joxe lu ko ëpp moo tax Iran doon ay cuune koo xam ne ay junni at laa la wax ay siècle ngi nii amul benn siècle bu ñëw ba jeex te doo ci raak mooy Iran amul benn siècle boo xam dana ñëw ba jeex te Iran du ci raak kon Iran bokk na ci ñi gën a mën a ñi gën a maîtriser wàllu guerre ci àdduna bi Iran bokk nañ ci ñi gën a maîtriser guerre ci àdduna bi
te nañ nit ñi bàyyi xel ne matériel bu bëri taxut a mën a guerre te Iran ak Israël dañoo waroo Israël dañ koy dimbale amul dara Israël amul dara Abbas la rek boo xam ne li expert européen bi doon wax xaw ma américain bi doon wax ne Israël moom benn waay la benn réew la bu ñu teg foofu rek ngir def ko base ngir lan européens yi ak maanaam Occident yi mën cee jaar ngir mën a jote ci Moyen-Orient bi te looluy dëgg te loolu mooy dëgg te loolu mooy li nekk te loolu mooy li ñu gis mu am li kéemaane nag mooy Israël liñ koy jox ci matériel liggéeyu ko Iran li mu yor ci matériel yépp moo ko fabriqué boppam di defaralal boppam lépp Iran moo koy defaral boppam kon ñaar ñooñu du ñu bokk yam ki nga xam ne mën na toog léegi diir bu gàtt semaine mu defar ci ay junni bokkut ak ki nga xam ne bu nangamam tooyee rek mu daal di yuuxu wàllu ku mën a dimbali ñëwal dimbali ma koo xam ne yow yaa attaqué tooñ def violation boo xam ne kenn mësu koo xalaat ci àdduna sëñ bi tooñ gi Israël tooñ gi mu def dafa rëy ñu bëri bàyyil ko xel moo tax Iran fii mu toll nii ak fii mu ko xoj nii pour nga tax ko ne bàyyil ma bàyyi du yomb ndax lii dafa doon lu yéeme affaire banditisme goo xam ne kenn mënu laax lu mu doon sëñ bi réew mu am souveraineté boppam nga dugg ci biirum réewam ne ak dee kut da ngay rey ay ponkalam ñu ne déet waaye nga ne nizaam ba fa nekk daal neexuma dama koy daaneel tem bir na la yow ñii boo leen jéemee daane sa nguur daan tey lañ doon xalaat lépp fii mu ne léegi nag dal na Israël fii mu ne Israël moom daanu na ba noppi te Israël day fare bor Israël daanu na te Israël kenn muntatee incha allah mu yegg suuf a ci des te day yegg suuf beneen ba ci tegu ñan doon téye ci réew ma ñëpp doon leen wax ngir ñu toog fa ñëpp a ngi génn di daw mel na sabar gu tas màggal gu tas ni muy mel mi ngi mel ne màggal Tuubaa rek bu nit ñi ñëw da ngay bëgg lool waaye bu ñuy ñibbi da ngay soxol day jeex ndax ni mbooloo mi ñëw noonu la ñuy dellu Israël fii mu ne foofu la toll comme sabar gu tas wala ko baal boo xam ne maanaam dañ koo tijji rek mu fees dell ba heure ba jeex mu tas ni nit ñi génn di dem kenn ku ne fu waay mën a jaar fii mu ne Israël mooy nu góol a xam boote doomam ñoom dañ ne moom seen réew mi ñëpp ñoom benn lañ tey gis ngeen sax benn vidéo bu fiite boo xam ne kenn ku bëgg a dugg ci hébreu yi ñu génn ko doo fi dugg fii doo fi dugg dem suñu doo fi dugg kon loolu mooy wan ne ñoom ñëpp dañoo panique ba nekkatuñ nga gis ñenn ñi def taatu neen ci mbedd yi di dox ngeen gis tey jii nii kilifa yoo xam ne dañuy tiit ba ñii di puub seen i tubay ñii di saw seen i tubay te jàppoon nañ ne ñoom jekku nañ Iran jeex na moo tax bi mu ne périt am nga gis tey jii ñu mel ne yennati gaa yooyu nga xam ne noonu Iran lañ te ne ay jullit lañ te seenu jullit man jaaxal ma lool ci jullit buy móolu moroomu jullitam di tafu ci keneen ñooñu jàpp nañ ne première dóor bi rek dóor na rek mooy jeex na léegi Israël moom gañe na mooy li ma leen waxoon rek bu leen xam lan la Iran di rep bi Iran xoolee lépp itige ko ba xam li waral mbir mi ak fan la jëm bi mu répondre ku xolam jeexoon sa xol sedd na fii mu ne nii tey jii nii koo gis mu amoon naqar ci xolam tey jii bëgg na loolu nag dafa jamajloo américains yi dafa jamajloo mbooleem européens yi ndaxte ñoom dañoo war a xam ne Iran am réew la doo am muqaawama comme niñ songee Hezbollah mu tëleen ticc ba ñu négocier ñu song ko Houthi mu tëleen ticc ba ñu négocier ñu song ko Yaman ndég ñu songe ko noonu Hamas ba tey jii nii daanaka ñuy bëgg a dem jëm ci ñaari at bëgg a yem ci yeneen i at te ba tey jii lañ ci bëgg amuñu ko rawatina nag réew mu toll na Iran ak ni mu tooge ak fi nga xam ne maanaam fi la toll ci stratégie de guerre ak xam gu mu ko xam ak maîtriser gu mu ko maîtriser muy ci saahir muy ci baatin Macron li muy rey boppam lépp xam nañ li xew léegi Israël fii mu ne nii guerre bi da cee perte Israël ñi gënoon a garaaw ci service renseignement Mossad bi Iran rey na leen ki jiite woon seen arme bi Iran rey na ko ni mu reyee la woon Iran lu ko fawxa Iran reyal na ko te xoolal service maanaam comme tey jii nii benn renseignement généraux boo ko reyalee nit sëñ bi xoolal la nga ko xañ li tax renseignement généraux bokk ci ñi gën a duunle ak payoor ci àdduna bi muy benn renseignement généraux li muy wecci ci soldat kenn mënu laax nu mu toll ndax la soldat yi war a liggéey la renseignement généraux moo leen koy jox te Iran dafa bëri loo xam ne da koo réservé woon li tax mu def dëkkam yi ci bëri ci biir suuf si lu bëri ci matériel mu def ko ci biir suuf si loolu dafa doon lu kéemaane loolu nag esagal gi mu esagal benn rawatina réseau bii nag réseau 28 bi loolu moom la waa Israël mënugut a wanaasu ba tey
ndax réseau 28 boobu noonu moo génne Microsoft moo tax ñu attaqué Microsoft bi nga xam ne attaqué nañ ko biir kii ndax réseau 28 boobu noonu 28 personnes yooyu noonu ñu rayoon jàpp leen rey leen ñooñu bokk nañ ci ñi gën a garaaw ci wàllu def attaque cybercriminalité bokk nañ ci ñi ci gën a garaaw Iran da leen a jàpp enquête leen ba noppi te Iran ñi mu jàpp ñëpp laataa mu leen rey ñëpp am na ci ñoom ay vidéo am na ci ñoom ay source yu leer nañ am ci ñoom ay renseignement yu leer nañ ba ci sax yenn renseignement yooyu ci la ñuy jaar bay mën a bëtt caméra surveillance yi ne ci biir kër yi sëñ bi Iran du gone kenn li may faral di wax rek sooy wax na dañuy jàpp ne da ngay fuuri Iran su toro mais wallahi man Iran dama leen yàgg a topp yàgg di leen siifur xam ñoom ñooy ñan ngëm yàlla gi ne ci ñoom ak fonk kilifa gin fonk kilifa loolu kese sëñ bi dafa doy ci nit loolu kese rek dafa doy sëkk mais beneen ba ca tegu it riis yi xam na ne Iran boroomi ngëm-ngëm lañ moo tax fii mu ne Iran ak riis yi dañoo am accord militaire te riis yi bu xasee ba génn ci guerre bii nii mu nekk moom ku ma amulati guerre Iran da ciy participer direct ci militaire waaw riis yi tamit fii mu ne nii ndax avant muy am ak moom accord bii nii moom nekku gutoon ci guerre kii dafa am ak moom ci biir guerre bi moo tax duñ mën a participer 100% ci biir guerre bi lu dul ne rek day joxe ngànnaay joxe ay matériel mais fii mu ne nii képp koo xam ne jéem ngaa def dara ngir attaquer Iran riis yi da ciy sóobu ci lépp nag riis yi ci lépp lay sóobu te loolu gëm naa ne Iran danañ ci liggéey seen diggante ak Siin nga xam ne danañ mën a nekk maanaam militairement loolu dana nekk seen diggante ñoom ñaar ndax xam nañ ne ñoom ñoo bokk ay noonu te Siin dafa bëri lu muy gañe ci biir Iran bëri lu muy gañee ci Siin ndax bu ngeen gisee amarga yi def ci Iran mu tëë metti yenn metti yi mooy ñii mu joxanteel loxo ñoo yéeme te ñoom it dañoo am intérêt bu rëy bu ñuy loo xam ne ñu ngi koy dimbalee Iran te ñu bëri bàyyiwuñ ko xel bëri na yenn amarga yoo xam ne dañ koy bëgg a yëg teg ko ci Iran Russie da koy opposé wu Siin da koy opposé wu te ñoom ñaar ñëpp dañoo am veto te loolu ñu bëri duñ ko bàyyi xel moo tax dañuy gis nii rek jàppe ne guerre bi nii ñii deful nangam yéen bu ngeen gisee Russie avant lii di am ca congu bu njëkk ma xam nga bii mooy ñetteel bi congu mu njëkk ma ñaata radar la Russie jël jox ko Iran yoo xam ne saa su ne bu ngeen gisee Iran chaque jour bu gaa yi ne bëreet rek moo xam ne jóg nañ boo jubee réew mi juróomi junni kilomètre foo ko jubee ci biir Iran ñoom xam nañ ci biir réew mi li tàmbalee ci digg capital bi ba dem lu mat juróomi junni kilomètre te diggante Iran ak Israël ñaari junni kilomètres yi manqué na ba Diego Garcia li tax Iran mën a jekk-jekk génne satellite maanaam génne photo yu leer nañ base bi nekk foofu wan leen la fa nekk lépp na leen mi ngi nii suñ fa jote nañ fa fii mu ne nii ci kanam tuuti da nga gis Iran mën na laa wan ci biir Amérique loo xam ne da nga naan déedéet lii mënul ne ndax ñoom xam nañ ne Iran capable na lool xam nañ ko bu baax a baax nga xam ne Iran ésegal na leen ko ci une semaine ñu planifié 7 ans mu ésegal leen ko ci une semaine ñu planifié ci biir kii nii ci biir attaque boobu nga xam ne planifié nañ ko 7 ans même ci lañ doon planifié beneen plan ci 1 mois yi naka lañ mën a def ngir yàq mbooleem site nucléaire yi nga xam ne ñoo nekk biir Iran te Iran xam na loolu liggéey na ci léegi nag Amérique bu fekkoon frappe bi réussite na 100% du masa woo Iran ci négociation day continuer jeexal guerre bi léegi Amérique bi mu demee nag ba dara desul lu may bëgg guerre bi jeex ci lañ def bàyyi kii Israël ngir mën a def yenn bombardement yu lourd pour ñoom ñu mën koo woo ci li nga xam ne mooy léegi négociation te attaque bii nii biñ koy amal muy jëmmi attaque bi nii biñ koy amal jamono bi li ñuy wax ñoom naan dugg nañ fa bombardé jël li ñuy jël ba génn te kenn yegu leen loolu c'est faux du dëgg ndaxte jamono bi ñu amal bombardement bi yéen a ngi ñu ngi koy seetaan nii vidéo yi di wane maanaam ñuy intercepté mboolem li nga xam ne ñu ngi ko doon sànni te boobu liñ ci jublu mooy sànni noonu bëree ngir système défense bi mën a paralyser su ko defee maanaam bi am yu bëri mën a jàll te lu mel noonu lañ doon jéem te loolu dafa mujjee échec li nga xam ne moom lañ doon jéem a lijjanti ngir attaque bi nga xam ne def nañ ko seen nucléaire bi
frappé nañ mais lañ ci bëgg amuñu ko ndax bomb yi jotewut foofa te Amérique attaque bii nga xam ne nag planifié na ko 1 mois def ko échec ci du nangu ne daa échec nanguwul ne dafa échec li mu wax moom nee na réussite na ko waaye da cee échec 100% la ci def da cee échec 100% mais nag fii mu ne nii xam na ne comme échec na ci lim man rek mooy bataille psychologique bataille médiatique et cetera ngir maanaam tëgg njunjum yi yëngal fii yëngal fee gësam fee gars yi génn fii def seen benn kii ci Pentagone woote def seen woo journaliste yi wax la leen neex jàpp ne mën nañoo mbalafe nit ñi sëñ bi léegi nit ñi dañoo yew yëri bët di xool xam li xew Amérique attaque bii mu def da cee échec te échec la def carrément lam ci bëggoon amu ko te léegi nag xam na ne def gi nag jaaduwut te léegi attaque na te dañ na ko woon bu ci dugg te léegi moom da cee dugg direct moom xam nga attaque bi moom moo xam réussite na ko moo xam réussite ko da cee dugg direct da cee dugg moom direct te léegi far def na la muy def te réussir dafa échec léegi nag bu boolee échec ba noppi mu jàpp ne Iran day réussir ci day réussir ca sensé Iran ne teg di planifier mbir yi di xool ba xam fan la attaque bi jógee ci ban base lañ jógee ndax dañoo jugee direct Amérique ñëw wala dañoo jugee fii ci Moyen-Orient bi fenn ñëw léegi ñoom ñu dugal benn galgal gis nañ ne Iran ne teg di planifier mbir yi di xool lii di ko waral léegi dugal nañ ci benn nu ma ko mën a misaale def nañ ci benn pion ci suuf boo xam ne maanaam ngir ne ñoo ngi jaajëfal seen service CNT ñoo ngi koy jaajëfal léegi loolu buñ ko waxee faaw da nga gis ne kon ñii renseignement généraux bi Amérique am ci biir Moyen-Orient bi lay jubloo wane ne foofu moom lu mu fi bëgg a xam ko wala dafa bëgg bokk nëxal xeram waa Iran ci réew yi ko wër ndax réew man moo ci def nangam ak nangam mais Iran du ñu cuune xam nañ fi ñu jëm xam nañ liñ bëgg xam nañ liñ bëgg a def léegi Amérique moom tekk ji Iran a tekk bokk na ci li nga xam ne moo leen jaaxal bokk na ci li nga xam ne it moo leen sonal te tekk ji it fii mu ne nii lu leen yéem la fii mu ne nii ñu ngi ne tekk di xool boo gisee chaque jour Trump di génn mel na ku traumatisé wu fu mu ne di génn di wax nan def nii nan def naa nangam loolu lépp mooy xamul nan la Iran war a ñëwee te Iran li muy planifié moom saa yu ko sottilee dana ñëw moo tax Massoud Pezeshkian sànq mars bi nga xam ne dañ ko def ci seen réew mi ñëpp liñ koy woo mooy dañu fayu kon dèjà moom teg nañ pression ci kawam ci fayu kon ñoom dañuy natt di xool fayu mi nan la war a toll ak fan lañ koy defee ndax ñoom seen jëmmi nu ma ko mën a misaale mooy jëmmi réew mi ñëpp dañoo rancé wu ci ginnaaw gouvernement bi ak arme bi ngir gën leen a dooleel nga xam ne kon ñoom kuy bëgg dee ñoom ñoo la gën a bëgg dee gis ngeen ajjuma ji jàll rek wane na lu bari ñaata imam ñoo taxaw ci minbar yi di xutba yor seen fital sol tenue militaire di wane ne ñoom dañuy dem ba jeex tàkk moo tax États-Unis lii mu def jàppoon na ne su ko defee solution dana mën a feeñ ngir xuppe def ko mën koo réussite def na ko échec na ndax 30 tonnes foo ko dóor mu def ay pax yu ndaw la nga ca bëggoon amoo ko fa nga waroon a yëggoo fa loolu ba noppi yoo xamoo lu la ci fekk fii mu ne nii alerte maximum bi ñu def ci seen base yëpp xam nañ li leen ciy fekk te Iran buy ñëw moom la ca xew kenn du la ko wax moo tax cong mi mu cong bii cong moomu congum firndeel la ne Iran su ñëwee danañ xam ne ñëw na